ولمن تنبض جار شيخنا عمر وركف تاك تور وني عمر ولمن تنبض جار شيخنا عمر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخ المشايخ عالم الشريعة وأستاذ الطريقة الدال على الله قدوة السالكين أحمد بن محمد التجاني الشريف العصر الفاتمي ورضي الله عن شيخ الوسيلة مالك شيخ الوسيلة مالك جوف الفرع إخوة الإسلام والإيمان نعيكم بتعية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي سيتان الحلوار تي في تي إميشن أبو مكبي دي حب تها نيون لدي نيو تي باتو السلام عليكم ورحمة الله دي لن زيارة دي لن بالو أخت دي لن كبال دي نيان سنو برم سبحانه وتعالى من نقول سنو بولم جامو يال ميمو جيغن سنو باكار يب ندخ مومير من ديم أبن لول لين كاي توانج بارينا مي yermandem ji bu ko talale man na ci jegal xetu sayyiduna muhammad yeb ñing koy dagan ci barke sopem ba sayyidul wujud wa alim suud di nuy di ziyara eut ko diine yeb te buñ ko waxe sa xel lay dem serigne babakar si mansour ayyadullah wa nasarahu mbokam ma ci tabarakallah di chatu chamour futu tal ñing koy bege bu baax baax nek fi luga muy cherno bashir tal ñing koy nuyu diko ziyar diko wacci wacci wayu mamam chamour futu tal di ziyara soxna safura diko bege mom timit ci amerique ñu ngi koy contane di nuyu mbokam soxna oumou si jamil di dem ba touba fekk fa suñu muntaxa mbake diko bege diko contane mom timit diko ñaanal yalla li ñu ñaanal mbokam ci tiwaawon guddu fa nak wër yalla ma leen kat nak sutura bi jaay nabina muhammadin ali sallatu wasalam mais fofu la jaar doxal dem ba kaolack fekk fa tabarakallah cheikh maay ñass diko ko bege diko contane nuyu ak sante gëreemi dal joxna leen ko di leen ko joyal boutaha na xam nga buñ ko waxe muy imam sub yunus yalla muhammad te buñ la ko waxe yunus yalla muhammad ali sallatu wasalam xam ngeen ko dañuy inviter ay ndanan yo xamanteni ñu mëna tag yunus yalla muhammad lañ lool nak xam ko waxna ko ba tay ñi ben emission doyal ci ñom ño xam dañuy fanane tante minuit ba salatu khairu min an-nawmi koku emission 1 heure de temps wala 30 minutes day ndaw ci ñom mais nak fa tabarakallah dañuy jukki rek ci nag bi laal ci jiko bi laal ci kii bi rek tegal leen ko ngeen consommer ko mo waral tey ñu inviter suñu soppi suñu xarit suñu toma suñu wolere oustaz aliou badra ndoy nga xamanteni xam nañ ko fi sur le plan national mais xam nañ ko sur le plan international da fi jóge di tagg yun ci al muhammad di bégal jaam ñi saa su nekk fa tabarakallah boobu ba léegi ñu ngi sàkkoon pour am ak moom jotaay mais nag tey la ko yàlla dogal dafa nara neex moo waral mbir ma jafe ndax kat noonu rek la isa stadda amrun fa yusrullahi fi imami waaw kon nag yàlla yàlla baaxal yàlla yàlla barkel moom daal tey moom lañ leen indil mu war leen tëggal yonte yàlla muhammad ba seen xol sedd ñu ngi nuyu waa diaspora bi international ñëpp ñu ngi leen di bégee waa Gambie bégé nañu leen dem ba Maroc fekk fa sama doom sama xarit soxna Fatima Ndioba maa ngi lay bégee bu baax borom fays maa ngi lay bégee bu baax di la kontaane di nuyu soxna Khadijata Diallo soppi oustaz Aliou Mangane yëpp maa ngi leen di bégee fu ñu waaye mën a nekk ñu ngi nuyu ñëpp xam naa bu ñu demee ba émission bi jeex nag nuyu ak cant ak gërëm yi incha allah rabbul izzati dan ci jaar mais ma fekk ko sama cameraman bu baax bii muy tabarakallah papa Saliou nga xamante yi dafa mel ne ci kaw mën ne ci suuf car macha allah doon daanaan di ànd ak gaañ yi di génn ak ñoom di leen wane moom nag bokk ci liggéey bi nga xamante ni moom la ko tataam ju baax ji jox muy tata Safura mu di ko liggéey gën jaa rafetu liggéey gën am ci taxawaay bu mag a mag a mag. foofu laay jaar di nuyu bàyyam ju tedd ja fa tabarakallah di suñu mag di suñu nijaay di suñu wëllëre mu oustaz ma si la kan ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax kon oustaz Aliou Badra Ndoy dan la jox rek nga nuyoog gaa yi bëggal leen ci sayyiduna Mohamed Ali salaatu wasalaam fii ci télé bu mag bi di Alwa TV. di xaaliqi xayri l xalqi xamdullahu lulaa ala baasi fii naa wa min naa wa qad alaa على العرش ما أعلى أولا ساكن الألا ديسان أحق عباد الله بالمج والولا نجول ما كيال انجن حبيب بي يتلي لا ويكلو شغل عاجم رفوتي ونين دال
صلاة وتسليم علي علنا لا مربي الورى القنزيزي إذ كان أشعلا مويو ينتبي صلى الله عليه وسلم ألا إنه بدر إذا الأمر أثعلا محمد الأمين أتم الورى جاها وابهر مشعلا مصوى نجن فوف نبي الله أهل الجنان مبوء شغلا جمر فوتي نينا هدى ملك الأمار وافتك فصولا ينتي الله أحمد صلى الله عليه وسلم وامر ذا لب ودمر خذولا محمد الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى الورى طرا ليسان وأصلى قصولا ينتبي واو واو أحق عباد الله بالمجد والولاء محمد الأمين صلى رسول شفيع في القيامة ملجأ خلا كل باغ ليسان كان في الأرض قد على ينتبي صلى الله عليه وسلم وهجر للمولى وصار بالعلى على صلى الله عليه وسلم وطابت دار الحق ليسان تترد عر على ينتبي شغل حاجة مر الفوت ينعجل الورى قدرين وأطول مسألة محمد الأمين صلى الله عليه وسلم نبي الله أهل الجنان مبوو يا رسول الله وأتي النبي صلى الله عليه وسلم الحاجة مر الفوت ينعجل إن فردا تل كان ميلاده ثنايا ينتبي صلى الله عليه وسلم وعم الورى إذ كل بدين له ثنى محمد الأمين صلى الله عليه وسلم نصاب رسم أمنين وعم بين نفان وقد أبطل الثنايا ينتبي أحق عباد الله بالمجد والولاء صلى الله عليه وسلم حبيب شفيع للشدائد يخبر شيبة الأمد جل مكال صلى الله عليه وسلم ينتبه هو الحق ليسان والدائي موم نبي والنهج المسهل ينبي جاي وكان خمول سنو واجي هو المرشد البهلول موم لا يتبهل محمد الأمين صلى الله عليه وسلم سمعنا صبير صبور للعداء يتمهل ينتبي واو واو كان بشير تار صمامنا امين لارشاد الاباد مؤهل صلى الله عليه وسلم شجيع على كل الكمات مجهول ويلين باكلين كنلين جينلين كمتي كمتين واجع مدينين له بالله سلم واي كي جرى واي بدي ديسان جرى داو بدي جرى جوخ لي بي دور تكندو لو دور فياسين ديدت حاجه مر الفوت نين ينت يلا محمد صلى الله عليه وسلم مام نبي على انه ذل ولحب ومن هلو لكل البرايا لا ان الحق يوخلو مم سوا صلى الله عليه وسلم وسندر الهادي فليس هو هلو ينت يلا محمد صلى الله عليه وسلم أديب خبير بالدواء ليس يذهل ينبي صلى الله عليه وسلم حبيب لأسرار القلوب منبه شيبة الأمدي صلى الله عليه وسلم وجاء المدينة ولله فرون
كان للأصل بجدة يا ننبي تكت مصاز موم يا ننتبي وكان لكل الكون نجدا وأمدة فصاثوا باللطف وفي نجدتين يا ننتبي ويتبع يا إمام رسل الله برعا وعورتا صلى الله عليه وسلم تكن وآدم بين الماء والطين ينشو walim la ewa gier gang medina ina walim la walim la olute mom muy sang bi walim la walim la en ko laje mam cheikh alhaji omarul fouti samam soxna safra neena walim la def la ni ci koda damay seta waqat faqa al khalaiq buddatan nisan wajudan li nasr al haqq izjaza buddatan mom yenentibi yahinu ilay kullu man nala buddatan yantal muhammad sallallahu alayhi wa sallam aqama al wara' idfaq jaddan wa juddatan yenentibi bi yuktabu dhikrul jamil wa yabdawu walillahi walillahi كل ذي البغي أفحمت مصرعا صلى الله عليه وسلم فالأشجار قربيا والأحجار نم نب دانت وسلمت لإسان وأبدت له فضلا جهارا وأكرمت إذا عدلت لرسل عاين تقدمين جل مكيال صلى الله عليه وسلم نحن فمن نور حب الله تبدو وتبدو صلى الله عليه وسلم كرب بمجد وحوش حرا ثور لا قد تكمل يا ننتبي سعد عنكبوت والحمامة قد حمات لو أمنت جدران ديزان بيت وأفهم يا ننبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكرت آي لرسل آي تقدم إذا ذكرت آي لرسل وعظم يا ننبي صلى الله عليه وسلم آي رسول الله أعلى وأضوى محمد الأمين نصور سمع منين ينتال محمد تال ليسان مم سوا هو النور إذان الخلائق والحلا ليسان هو الحسن إذ قد صان حالا وعرعلا والمسحل النقاء مصوى إصاص أفحلا أتم الورى جاها وأبهرهم علا لو الحمد يجبى والحماية والحماية توبا ليسان مولتي والإملاء الإملاء موم يننتبه هو المرقاة إذ كان مشعلا لأنوار مولانا ونورا ومرعلا لأحضاني ما جمو أحمد الشمعلا أجد ذكره وامدح تجد جد من علا ينتل محمد صلى الله عليه وسلم لو المرء يجلى وشويت تعبى وامر ثم أدوى أنين كذا وواو Sanudo, tanu tamal, adulatana. Summa
كذا نيسان أزادو أرسان دو أتانو تامر أدولا تانام مودانينا وآمير سوما عدوان كذا أزادو أرسان دو أتانو تامر أدولا تانام والمعجزات لا تعدد عبثوا نشروا الإغشار نزروا الإعسار لا ميوت يدرك ولا ميوت مودانينا وآمرين سما انتبه عدوان كذا وسدو Rasanu dodanu dodanu tamal adolatana me jimul ulufi jimul ulufi jizatan mamudane amal quran amal quran khalo fi adolat summa adwan kaza sado mama udane rasanu dodanu dodanu jamal adulatana جمل ألوفي للخلق معجزة واو واو أما ودني أما القرآن أما القرآن ألوفي الدولة ثم أدوان الكذا أسدو مما هدن رسان دودان دودان تمام الأدولاتان كيف القرآن القرآن الذي يدو به فصحى كل سنوف كل سنوف بكمين وبعت وصام أمير الصوم صنع أدوان الخذا Asado Mahudane Rasanu Dodanu Dodanu Tamal Adulatanami Njol Makalin Gun Sallallahu Alaihi Wasallam Ya Sayyidi Ruslin Kiram Wa Tajum Nabi Moy Khair Al Khalaiq Man Bawul Irwani Serigne Mawda Sinena Ya سيد الرسل الكرام والتاجهم خير الخلائق من بول إرواني يا من بعثت لرحمة وهداية صلى عليك ملائك الرحمن صور القرآن تجسدت في روحكم تقيم سر العدل بالإحسان صور الوجود تجسدت في روحكم لتقيم سرع العدل بالإغسان يا من بي تاب الإله لآدم وبالخليل النجاة من النيران وبنوره كان الجمال ليوسف فصبت إليه جماعة النسوان وبالكليم بتورثينا قد دعي إعلان عليك أنني سبحاني وبيستوى ركن الحضارة قائما بالإلم والأخلاق والإيمان لملاء وروح القدس في تنزيلي أنت لمن صلى الله جعل القراءة أول الأركان مو ينتبه هتفت بها الأشواق نحو محمد فعجبتها والقلب فيه يماني وهناك
قد أدركت سر وجودنا فتزودت روحي بكل معاني لا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفي شاعر عن قطرة من غير شكل التاني لكنني أدلب دلاء لعلني يوما أكون بصاعة الردوان يا من بيتاب الإله وليادم وبي الخليل النجاة من النيران يم الألوف يم الألوف هادي الخلق مهم إذا تان أما القرآن أما القرآن خالو في عدولة أيه وآمرين سما صبع عدوان كذا أسد Rasanu dodanu, dodanu. Jamal adulah tanamin Nabi. Tabarakallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tabarakallah mbok Alwar TV tabarakallah ñongi nuy ñep di ziar mbollem téléspectateur bo xamanteni yaangi suivre suñu télé Alwar TV tabarakallah mo xam ñi nek ci biir réew mi la mo xam ña nek bitim réew ñep ñong leen nuyu di leen ziar tabarakallah jité ci nuyo bi khalifa bi serigne babakar mohamdul mansour ñanal ko yalla mom ak mbollem njabot mam cheikh seydil haji malik ana yalla dole tek loxo ci ñom liggey yu re yi nga xamanteni tabarakallah mom la entamé ñongi ñaan yalla yalla nako yeggane lepp and ak sago ci barke sayyidina muhammad barke mamam cheikh seydil haji malik si suñu mam radiyallahu ta'ala warḍahu wa nabi amin nuy bu baax baax suñu wayjur cernu bashir tal ñanal ko yalla momit yalla yalla dole degeural ko katenal ko jaar ci ñom nuyu mbollem khalifa yi nga xamanteni ño nek ci rew mi yeb tabarakallah di beral nuyu bu baakha bax suñu soppe di lepp ci ñun di soxna safara tal di ko yalla baxal ñaanal ko yalla taxawayam ci diine ji mo xam ca états-unis ba mu nek ak fi senegal ak li wër aduna yeb ma sha Allah yalla ko yalla dole taxaw ba yene yu mu am ci l'islam bek tariikha bek yeb yalla ko yalla mo tane ci lañuy jaare mbollem soppe yi nga xamanteni ñongi suivre télé bi rawatina sen émission ubutaha suñu mbokk suñu soppé suñu xarit té lépp ci ñun tabarakallah du ci def liggéey bu reuy bu am solo muy sayyidina ali mangan mi nga xamanteni tay moñu dalal ci télé bi ñaanal ko yalla yalla ko yalla katanal liggéey wu reuy wi nga am muy sa mission ci kër gi yalla yalla dole taxawu la ci ba fi nga bëgg mu yegg fa yalla dimbal la nga yeggal ko fusut ndortu yi ñaanal suñuy wayjur yi nga xamanteni tay nuñu mel ñom la ñaan yalla yalla yagal seen taxaway nuy njabot yek soppe yek xarit yek ñepp rek tabarakallah bu ko defé oustaz ñu jël kaddu gi delo la ko bismillah fa tabarakallah sunul khaliqin oustaz aliou badr ndoy ma sha Allah xol yeb sedd nañ xol yeb sedd nañ ci ni nga tagg yentu yalla muhammad jaare ko ci mbindu mag ni fi ko jaare ci moy goor yalla bu mag bobu mam cheikh moul fouti tal nga xamni sara nafsuhu yabqi rida rabbina al-aq mam cheikh moul fouti tal fa tabarakallah dengo ko niko mam babakar wuyé ci raayam bu reey bu nga xamanteni kérok yaayam bu nga xamanteni fa tabarakallah mam seydou abubakar si bi mu nekké ndaw febar dikel ko taw du metti lol mu gis mamam ju bax ji mam cheikh moul fouti tal munako il faut nga woy ma pour nga meuna woy ma pour wër xolal mam khalifa lay wax di borom photo bi cheikh moul fouti tal moko feñu nako dag may wey bo beug wir xam nga mam babakar ci bayan ba ci xam xam bu reey ba fasa ba dur ko uani bi sawqin lam adal faniya ta'ayartu min lukhya alladhi kana hariya di bak si de ce mam cheikh moul fouti tal di ko ko bak di ko ko bak fa la jaar wir ci lako wax nak sara nafsuhu mom jaay na bakanam mom dafa jaay bakanam mom cheikh moul fouti tal ndax bayil xel na ñi def guerre sainte
nga xam dañu tal xare repetal pour kalimatullah ilaha illallah muhammadur rasulullah jëm ci kaw buñu lim ñuko def ci l'islam dang ci bolé mami safura tal muy mam cheikh mourid fouti tal ñu ci yalla bu mag bobu nga xamanteni neena sama tour bi do omar sax ramzula boko adade ben bu ci nek amna lu muy signifier koku moy mam safura tal di mam cherna bashiru tal bak yunt yalla muhammad seigne babakar si wax nako ne kenn la rek pele bu amul deus deng ko wax ko lam ko wax bak lam ko bak oustad aline badar ndoy mi ñew fi jaar ci jaar wi li geuna yema moy bind bi nga xamanteni bokku na ci téré yi mam cheikh mourid fouti tal bind gën ja ci moy safinatu saada koku mi ngi firi galu texegi gal gogu na yalla nanci tabbi ñun ñep amin mam cheikh mourid fouti dawal ko ba ci kanam rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mu présenté ñu boromam ñu dugal jann yalla amna ko man nako sañ nako yalla nako def ci barki mam cheikh mourid fouti tal fa tabarakallah xolib sedd nañ ci ni nga ubbe xolib sedd nañ ci ni nga duggé deug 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 ci mam cheikh mourid fouti tal ci tag yu reey nga ko tag mais nak nga dawal touti ñaari minute waaw waaw def def rotation xam nga nak joueur buy football da wara meuna football bu ko mul na tok setan gaay gaay bok ci supporter yi mais rotation bi nga def jadd ci kan ah borom parasol bi kan nga jadd ci cheikhul wasilatu malikun jawful fara kan koku mo meuna tuddu ga mo tuddo ko muy mam cheikh sayyidul aji malik si ñak sik si nga xamanteni fa tabarakallahu waxna ko bataay ne mom aqiqatul kawni aqiqatu tabarakallah aynul aqiqatu wash-shari'atu ya adil murid liqalis al-adyan cheikh sayyidul aji malik si dug ci mujiza ya nak wax ci wax ju reey yeng ci wax cheikhul aji malik ne na tok di lim miracle yalla defal rasulillah xamna lol ci kanam ci deuxième mi-temps ci la jakarlo badar ndoy mi mu ñangatan may sox jox ko wa alwa tv di nuy wa cincinnati di nuy wa washington di nuy wa hyderabad fa tabarakallah imam abdullah job ñom cheikh ahmed tidiane dien di len ziar bu baakha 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 baax di len contane sidi ahmed si sunu serigne bu ma abib si mu tabarakallah cheikh silaji ma sallallahu anhu nga xamanteni nga nek ci etats-unis di liggeyal l'islam lolo don ci ñew ci kanam mais duma baye aline badra daf ñu dugatal lalatal nañu donte la fukki minute la wala juroom ñaari minute ci maoulay cheikh sidi ahmed tidiane wala ci cheikh alhadji abdou dadji sidda baax wala mo xam fu mu dugal lu mu jox beug nañu ma ngi ñaan ci barki sayyidina muhammad yalla yalla yok sa mbir yalla guddal sa fan wa amama yanfa'u nas fa yamkusu fil ard la yalla wax kep ko am njariñ nit ñi yalla ne dang fi yag lol dang fi sax te da nga amal njariñ nit ñi ci tag yonent yalla muhammad du deug ñun yonent bi rek lañ am ndax mom mom ru'un li anfusina kon zikru fardun ala al umami wa mom moy courant biñu alimenter mom rasulillah buñu amul khalis amuñu dara mais nañu bëggé yunt yalla muhammad fa tabarakallah da nga bok ci ndanan yiko yikoy tag fi ci rew mi ñiko man ñiko dakk nak ci meilleur yi nga bok ma sha Allah yalla yalla gëna baxal gëna barkel lool da na ci ñew ci deuxième temps bi bu soba yalla nga xamanteni mom bu duggé fu mu dugg baxna mu bëggé luñ ci sayyidina muhammad luñ ci tek rek moy émission bi insha Allah rabbul izzati moy li nga xamanteni moy lañ dan tejé Alwa TV ci hubutaha emission bu reuy bi nga xamanteni soppi sayyidina muhammad namon nañ ko beggol nañ ko mais nak aline li ngay way neex na mais sa awkar yi ay ndanal lañ wa gis na lateral yi ak militaire yi gis na li ñi joxe te non la nak deug deug way buñ koy awo tax ñi dar la yene lañuy awo yalla yalla taxaw leen sam leen dole pos muy khalis yalla defal lañ ci lu bare bare bi ja'i nabina muhammad ali sallatu wasalam kon dama lay bay war rek nga doxlat ba ci kanam ni jakarlo bob bi tad ni jeflante ci rasulillah abde ko khalis ci la 5 xam nga la 5 février inshallah don ci wax wala emission be jeex lolou nak buñ ko waxe bis la dañ lay isara no ba ci kanam nga tek sa baram fofu bismillah tafadhal maskura udib khutbu ba ngay ibarom ku wilaya شريف شاونا تيجان ليت بمي شيخ كدب خطب باغي بروم ولاية شريف شاونا تيجان مولاي تب بمي شريف شاونا تيجان كدب خطب باغي بروم ولاية شيخ سيد احمد التجان لي تبي مي موم سيدنا الشيخ شريف مو جابوت قطب الزبان ليسان مو لن مي شلير ينان القصف سيك اثمان جل ما يمتزاركو دلسنا دفنت توي
ci wolof ci bahru bi ay desna way musaf nitu tay mo waral matamu ko shaguna tijani sharif wajanga fas de ya ukhay khuzna matan lil jinan munbasitun fa'ilan mufa'ilatan tek jopo tepese ko Cheikhuna Tijani Sharif Barzakul Baraziq Ya ukhay khudna matan lil jinani munbazitun fa'ilan mufa'ilatan takjubu tapezeko Sharif mom Cheikhuna Tijani Sharif sama ma fi don imam al anbiya wow ngarib sa don imam al awliya cheikh tiyan ku yor kruzam yalla day raxas tilimam ba muset may ko ilin ndegam delu wat di tare ko gi kruz ku xass di ko yor so waré da nga xalalap mol mu watul di la fap le nga lab labale ko sharif sab serigne mu mag ba nga naw de tu tiak mu far di la daw ndaysan far di muslu yalla ci yow bañ nga alkuwale ko waaw gi kurus ku xass di ko yor gi kurus ku xass di ko war daf nga ay ba fo meena jëm ak tuya ba jo meena am dotul tax ñu faale la yalla buri bi moko ko may ci tabam ndañaanu ko ko mom cheikh fal ko suuf sek azaman jël mayam tazare ko ko cheikh cheikh am jaloore yu reuy lay deug la ya am ngene laki may ya rabbi ya jaraway ya sheikhu tijani sheikhuna tijani sharif wajanga fas de ñun talibe sheikh bu alla ge kero basa taxawé waaw basum jalor feñ ñi samanda ay yonen ñun gaay tijani ñu laati laati tana ni anbiya la nu am mursaluna ñun nu nan len ñoo di tiyan laqtab ya sax seen ibaram reccu ndax di ñu ñe tanan bu doon tay nu soobu yoonu tiyan yeen gaay cheikhuna tiyan xana li doyna mbekte waaw xana li doyna yaakar soobu yoonu tiyan lawul kamalo lawul jamal lo wa khudwatul sheikh liman tada sina ana wa lahul kamalo laysan lahul jamalo sheikh ay khudwatul sheikh liman tada sheikh tijan wa lahul kamalo wa lahul jamalo lo wa khudwatul sheikh liman tada wa lahul kamalo Laysalahul jamal sayyid khudwatul jamal liman iqtada satijan walawul kamal walawul jamal khudwatul jamal liman iqtada ana walawul kamal waylan walawul jamal sayyid khudwatul jamal kubag sheikh tiyan lo khay takaway walawul kamal walawul jamalo wa khudwatul sheikh ba yusuf tijan sina ana walawul kamalo laysa lawul jamalo sheikh khudwatul sheikh liman iqtada sheikh tijan tala atlana sham shuluda kujiba duja liman iqtada walawul kamalo walawul jamalo
jalalu shaykhay qudwatul jal liman iqtada def leni ani huma mal mal mubhadal marma بلغ المدى وله الكمال وله الجمال شيخي قدوة الجهل لمن اقتدى يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا يا كامل الأنوار والأسرار قصد يا دل قدا جن دم والرود عند بليدة فهناك تطلب ذا الندى لا والرود عند بليدة يلا انفدم فهناك تطلب ذا الندى الرود عند بليدة فهناك تطلب ذا الندى لا والرود عند بليدة يلا انفدم فهناك تطلب ذا الندى وفدم فدخل أخيا مسلما متأدبا شاخ نلت الفدا والرود عند تشيخ فهناك تطلب ذا الندى فدم ودخل أخيا مسلما متأدبا عنلت الفدا لا والرود عند بليدة فهناك تطلب ذا الندى لخباب خذ لي يدا باب كرسي نشا خذ لي يدا لا خذ لي يدا زرين أبا كرسن الشيخ خذ لي يدا أمد باخن مصطفى خذ بيدي باب كرسن الشيخ خذ لي يدا أمد باخن مصطفى خذ بيدي زرين باب كرسن الشيخ خذ لي يدا يا مرحبا بسيد ادنى ويتاج العارفين واجا غفاس يونتي بي امامم دي جاي حضرته حبا لو مولاه يا سيدا مولاه قد ايسان لحبي اياه واجتباه خذ بيدي إلى العزيز السمد يا ودال أنت الذي توصل كل عبد إلى مرادي بدون كدي شال حي عبد اسم مالك نانا يا رافع السماء بلا إمادي وباسد الأرض بلا أوطاد نحن بالباب إليك الراجين عيد دراتي ومنك راجين لو سغلمون العفو والغفران والسعادة يا ربي في الدارين والزيادة موتنا على طريق القطب كسب شيخنا التياني شريف موتنا على طريق القطب بدون ترد يا علي وسلبي يا إلهي عندي شفاء لنا تفضلا بآيات الشفاء وين انت شيخ احمد التياني مومات موي نغن صبتم الو نيم نيب اك دي ترال يين طالب شيخي ما نون طالب شيخي بولن خلو بولن غايو بوكن ايبل مرو ماميت اخواتي تدلين كو لولا غنول شيخنا تيجاني شريف موم شيخ ذاك الذي نال
ما لم يحوي بشر من العطايا ولم يغرف بالمقياس غوث البرايا أبو العباس أحمد عمان معنا وآذب وين يجلع بخلتاتي روح الوجود شيخنا التجار موي خطب الكوني موي مركزو مددو أو ممدو سر صاري إلى الناس بغن قمون شيخ موي حقيقه الكون معنى السر مجمع موي فيد الاله بلا لبس ولا باس شيخنا التجاني ومن محبه ديني وخلته عقلي وروحي وجلاسي وعداسي ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي ومقلتي ولساني بين جلاسي شيخنا التجاني شريف يا سامي إن تكن للسر ذا ظمع فجعل أحمد الساقي السر بالكيس في الورداء العظمى واستنشق روائحه وقد فيه تظفر بعطاري ذاك الورد ولا شيخ تبارك الله استاذ جرجف نيوغي ناي سانت ديلا گرم بو باخ سي انفيتاسيون بي نдах تاميت لي نينكو وخه سانك سي تامالي با بينكو واري دافك ليك ياغنا جام pexem la am waye dogal gi ci loxo yalla lay soté tay ji lako yalla dogal alhamdullilah def nañ ko yalla na nek lo xamantene dina jariñ jaamu yalla yep bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam santat yalla gëremat tabarakallah mbolem telespectateur yi nga xamantene ñoo ñuy top ci alwar tv machallah ñaanal len yalla ku ci nek yalla yalla defal la tawfiq nuyu bu baakha baax señ sidi ahmed si tabarakallah bu suñu mam señ mohammedul habib nek ci états-unis difa liguey bu am solo and ko njabot ya njabot hadra bi ñe nek fofu ñep wa zawé mam seydi haji malik bi nek fofu tabarakallah cheikh ahmed tidiane jeng ñom adjan day fatou job ma sha allah ñom abdul aziz ba ak mbollem sopek xarit ya nek fofu ñom soxna mami mbeng waaw buñu tuddé ñen ñi rek ñu yobale ñi dess ñep waye sant nañ ñep gëreem ñep ñaanalat yalla suñu wayjur yalla yalla dole tek loxo ci ñom bayeleen fi ba ci kanam ndax suñuy galaj lañu ñi nga xamantene mag ñom ñoy and fuñuy dem ci aduna ñu nek suñu wet ñi di tawarakallah ñen ci groupe bi amna ño xamantene ñom ñoy suñuy mag di suñuy kilifa tawarakallah kon tay ji ñi la yalla dogal ñom ño wara and ak ñun ci liggey bi ñu sant leen gëreem leen ci disponibilité bi dañ leen wo rek ñu bay seen yitte yep ñi liggey wacc ñew wara dem noppalu ñep ñew and nak ñun pour mbir mi jak kon tabarakallah yalla yalla dole taxaw len santit bu baakha bax suñu tabarakallah suñu rak la suñu meun nañ wax suñu jarbat la meun nañ wax suñu dom la ndax papa limu nek ci nun yep ma sha allah muy papa ñaanal ko yalla yalla ko yalla yekati wa dole katanal ko ci liggey bu am solo bi ndax amna liggey bo xamanteni kuko beggul do ko def ni ko wara meuna defé kon yalla yalla dole sutural la ci ma sha allah tabarakallah oustaz di profito rek ci bis bi nga xamanteni yang ko don jallale muy le 5 février bi muy programme bu ñuy def chaque année diko defal suñu wayjur bi inshallah rabbi fassene nek 7e édition bi mo waro nek 9e waye ñaari at yi ñu genn ak febar bi teunk ci ndigalu kilifa yi mo waral bobak legi amul ren nak fassene nek le 5 février ñu ci inviter kep ko xamanteni julit nga rawatine ngay soppé sayyid na muhammad machallah oustad kon kaddu ga ngok wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fa tabarakallah aliyun badr ndoy al oustaz ñu ngi lay bëggé di la contané ci ni nga dugaté ci maulay cheikh sidi ahmed tidiane abul abbas borom fayda ji abul abbas borom laqway bi nga xamanteni sa bakkar lu mu bari lu mu reey bo laqko ci mom mu rahas la ba nga set wécc ci istighfar mais rahas la sa bakkar yi bu mu set wécc ci salatu ala nabi temps bi nak mo xawaxat lool dal ci gatal ben jeewatul kamal sa yako jangé ba paré am nga jaamu yalla ku jaamu yalla 365 jours manam muy at tambe xat mais dañ ci dugg mom mi dañuy dajewat
ñu reppetal ci yoonte Yalla Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Len jamm ci Halwar TV. Su fekente ni abonné go ci Halwar TV, ñoo ngi len di ñaan ngeen abonné fofu ñu bind abonné. Bu ko défé nga bëss cloche bi nekk ci wétam, lépp lo xamné genn na ci Halwar TV, di nga ko jot ci sa téléphone, da fay yombal suñu liggéey té vidéo yi nga jot nga partager ko ak say am di jamm. Halwar TV, ñu ngi len di ñaanal jamm ak salam.